tol leen borom sol kay rafet yi rek te mooy ñoom ay dongee daara lañ wala ñu mokkal alxuraan seetaan leen waa ñoom rek ma laaj leen seetaan leen waa ñoom. salaamaaleykum salaamaaleykum waaye du ngeen ma faal da ngeen maa man damay laaj rek ba xam mokkal ngeen alxuraan waa wala déet yéen ñii ñëpp a mokkal alxuraan maanaam yéen ñëpp ñu ànd nii mokkal ngeen. ngeen def leen ndànk loolu lu mën a nekke kan moo ci gën a mokkal ñëpp a mokkal alxuraan seen ànd bi rek baatini na moom baatini ànd boo xam yéen ñëpp mokkal alxuraan léegi dama leen a bëgg a tegal 20 000 laaj leen ay aaya ci alxuraan kenn ku ne ma tegal ko kenn ku ne ma laaj ko benn su ngeen trouvé yéen ñëpp ngeen bokk 20 000 waaye su kenn juumee da ngeen ñàkk lépp nangu ngeen yéen ñëpp kenn ku juum da ngeen ñàkk 20 000 yëpp leer na léegi nag faw ngeen wax ci kaw kan mooy njëkke yaa njëkke aca commencé noo tudd farse aca a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru dhahfan fala tuwalluhumul adbar يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا صفا فاتولوهم الأدبار ومن يولهم يمسك بونه إلا متخلفا للداع أو متعاصم دافعا قد باع بقدم لا وما هو جهر بسمة ما شاء الله kii moom trouvé na yéen ñëpp faaw ngeen trouvé pour ngeen mën a am 20 000 ñaareel aca demal a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wabtalul yataama وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تاكلوها إسرافا وبدارا يكبروا من كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فاسدوا عليهم وكفى بالله ما شاء الله yow tamit dem nga ñëwal nii waay yooyu 20 000 dafa la ngeen koo jël faaw yéen ñëpp tontu kenn bu juumee rek ñàkk ngeen 20 000 kon ñaari dugg na day xar yaa ngi aca mathaluhum ka mathali allazi istawqada naara مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله من نورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون ثم وقوم فهم لا يرجعون أو صيب من السماء فيه ظلمات رعد وبرق يجعلنا أصابعهم في آذانهم من السماء قصر الموت والله محيط بكافرين. macha allah ñett ñi dem nañ mu des daal mu des ñett faaw yéen ñëpp da ngeen tontu ngeen doogay jot ci xaay ñu dem acca naa gën a yéegal niveau bi tuuti yéen xanaa da ngeen cee bëgg a bokk acca déglu leen jël leen a'udhu billahi minash shaytanir rajim at-taa'ibuna al-'abiduna al-hamiduna التائبون العامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كان قبل يكون بمعنى ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ما شاء الله acca baax na ñaar a ci des ñaar ñi buñ tontee ngeen am 20 000 bu ay ndaak gaay nee nga ay ndaak nee na bu leen yàqal acca ndaak demal a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim mu gaaw ndaak acca inna qaruna kana min qawmi Musa macha allah benn ci des ñëwal yaa ci des nee na bu leen ñoom ñëpp nee na bu leen yàqal yaa ci des yow mukk du ma ko laaj lool xaar ma génn 20 000 ba nga xam ne 20 000 yaa ci des gis nga ko nii 20 000 yaa ngi nii yaa ci des boo tontee normal 20 000 dugg acca a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim muhammadu rasulillah والذين آمنوا معه والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة مثلهم في الإنجيل كأثرهم فاختلف فسيروا على سكره يجيب سرعة ليس به الكفار. ما شاء الله yàlla na yàlla barkeel ak kuy tee 20 000 yaa ngi noonu ak yéen góor ñi da ngeen dem ñeme ngeen